ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi. mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Senevision tey nag mi ngi nekk tey bisu fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne gis ngeen ñu wane ko léegi muy Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacké ibnu Serigne Fallilou ibnu Xaadimu Rasul nekkoon juróom-benneel xalifa ku tedd gi Serigne Touba nekkoon koo xam ne jëf na fi lu nekk nag ci yoon wi tey nag ñu koy fàttaliku mbooleem njaboot gi di ko amal ci njiital Serigne Moustapha Mbacké waaye nag tey ñu ñëw ci kenn koo xam ne sunu sëriñ la sunu xarit la di Serigne Saliou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Lamine bis bi nag ci suba ba léegi ànd na ko mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy soppee yi ak wëllëre yi fenn fu nekk nit ñi ñëwal nañu ko ñu fas yéenee rek xam naa incha allah barkeelu ay kàddu ci waajuram wu tedd wi ci taxawaayam ak lenn ci ay jikkoom waaye du ñàkk nag daañu dugg ak moom tuuti ci actualité ci situation wu réew sëriñ bi tey fekk si nañ la di la nuyu di la ziyaara. Alaaji Arona noo ngi lay delloo nuyoo di yëkkati suñu nuyoo ak sunu ay ziar jëmale ko ci sunu yaakaar teeg ëllëg ci sunu kilifa mu toog toogaayu Seexul Xadiim di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko fan gudd lool sa ànd ak wér di ziare sunu buntu ci Cheikh Modou Fadal muy Serigne Abo ak sunu kilifa Cheikh Modou Moustapha mu Cheikh Modou Lamine ñoo ngi sant yàlla bu baax moom mi nu mayoon daaw nu fekke woon bis bi tey nu ñaanoon ko nu fekke waat ko ren kon noo ngi koy sant ci lim nu ko may te di ko yalwaanaat te di ko ñaanaat nu fekke déwén te weesu ko te ànd ak wér ànd ak ay xéwal yu bare bari ci barkeb sëriñ bi bis bi nag ni nga ko waxee ci sa li ñuy wax taqdim sa présentation mooy fàttaliku lu ndul fàtte waaye fàttaliku ko ci ak yaatal ci ak daje ci ak mbooloo waaye du jëmm ju ñuy fàtte ba di ko fàttaliku wala boog du jëmm ju ñuy fàtte lu yàgg donte fàtte mook doomu aadama noo ànd waaye noonu lañ ko mën a tuddee suñu demee banaan soo fàttee yàlla yàlla fàtte la day jëfandi day mel ne ku lay fàtte waaye yàlla du fàtte kon buñ ko sañee dugal foofu ci suñu digganteeg borom bis bi noonu lañ foofu lañ koy dugal muy sunu wayjur waaye taxul nuy wax di doom ci Cheikh Modou Fadal ak ku ñuy wax soxna Xari Sàll mu gënee àdduna Ndindi gi nga xam ne sëñ Falloo ko sanc ci li gën a siiw 1920 bari na ñu ne 21 donte moom ay kayitam 21 moo ci nekkoon wala bokk yi ma gis muy jëmm joo xam ne niñ ko baaxoo di waxe ci ñu mel ni ñoom rek nit ñu baax ñi mooy ba nu mënee jàng nañ bi ñu matee dal alxuraan dal nañ bi ñu matee jàng xam-xam ak la ca war a aju yëpp ni ko ñu baax ñëpp di defee wala ni ko jullit bu bëgg lu baax li di defee Cheikh Modou Fadal duppee ko rakkam mu Cheikh Modou Lamine moom Cheikhul Khadim ni ko ñu bari xamee mu nekkoon koo xam ne nag ab jullit àqan la waaye ab murit saadix la ñaar yooyu bu mu nee ab jullit àqan la wax na dem na Makka 47 fois kon mën na ñoo nangu ne ab jullit la suñu ne ab murit saadix la it li ma ci indi rek mooy muritu na waajuram ba mu gërëm ko muritu Serigne Saliou ba mu gërëm ko muritu Serigne Abdou Lahat ak Serigne Abdou Khadir ci yi ma xam kon firndey ne jullit àqan la mooy dem na Makka 47 fois am murit la itam mooy ñii kenn ku ci nekk xam ne laxasaayu na ci sa wet ba nga ne ko jërëjëf nit ku baax la it ku bëggoon lu baax nekkoon ci lu baax ba mujje fii mu mujje muy wuy ji boroomam
sunu borom dig ne képp ku dund ci kaw suuf nekk ci li ma santaane faqad faasa fawsan la wax faaw da ngay texe kon kooku ci gàttal rek loolu lañ mën a leeral ci ak dundam ñuy ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu may ko dolli ko ay njëggal dolli ko yërmande mboolem kum fa fekk ak ña ko fa fekk ak ñun ña ko fay fekk di ñaanal ki nga xam ne moom la ñuy xoolee jëmmam mu Cheikh Amadou Moustapha yàlla sunu borom may ko fan gudd loolu mu ànd ak wér ak mboolem soppe yi ak taalibe yi ak jullit yëpp ndax ñaanuk yàlla jullit yëpp xaj nañ ci ñaanuk yàlla murit yëpp xaj nañ ci ni ko way juróom daan waxee wala bokk na ci li mu wax ci li ñu dégg te ñu nettali ñu ko Cheikh Amadou Fadal nee na du ma jéem a xatal lu yàlla yaatal ñenn ñi sax dañ naan du ma xatal lu yàlla yaatal waaye lu yàlla yaatal kenn mënu koo xatal waaye jéem nga la ñuy wax ndax du sotti ndax yàlla lu mu def moom rek moo ko mën a soppi moo ca mën dara waaye wolof yaa dëng kon ñu ngi koy dollee di ko ñaanal yàlla njëggalul yàlla ak yërmandeem nun ñi nga xam ne bokk nañ ci ak njabootam te ñëpp ak njabootam lañ ndax daan na wax ne fu waay yem ci man ci yow la lu waay amut ci man ci yow la mbaa fekkoo ko fi waaye man gi moom mi ngi fi te yaakaar naa ne loolu ñu bari mën nañ ci seede mu nekkoon jëmm joo xam ne dara ñëru ko du lu baax dara yitteelu ko du lu taalibe Sëñ Tuubaa yi wàccuwaay wu nekk jox na leen ko daraja ju ne jox na leen ko jëmmi boppam ja nag kenn musu caa am maam xudóot li ñuy wax frontière fu waay yem ci moom rek ci yow la jëfe na ko waxe na ko kon dañuy ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeem jikko suñu borom joxoon mi ngi fi ka ko joxoon muy sama borom mi ngi fi yàlla na ko wàll ba nu mën a doxale suñu ko sañee wax lu raw na mu doon doxe ba keroog na koy fekki kon daal ci gàttal daal kàddu yooyu mën nañ ko wax ci jëmm jooju te di ko dal di ko ñaanal yàlla di ñaan ñu fekkee ko déwén yu bari te weesu ko. xam naa sëñ bi kon kàddu yi am na solo lool fi ñuy jeexalee rek mooy actualité lu jëm ci mbirum réew mi yaakaar naa jàppoon nañ ay date war a amal élection 24 février bii ñu dëgmal ginnaaw bi ñu gis ne njiitum réew mi génn na janook askan wi ne élection yooyu dàq na ko mu wax cause yi nga xam ne nag yaakaar naa dégg nga ko dégg nga déclaration bi li mu wax ne moo tax mu dàq ko ba jamono ji sax li ci mujj voté nañu benn projet de loi buy firndeel ne moom war na mën a toog ba 15 décembre ñu amal ay élection ndax d'accord nga ci élection yi dàq giñ ko jot a dàq ndax sëriñ bi ndax ànd nga ci loolu wala. waaw man xam nga xaaroon na mbirum politique bi moom ni ma ko waxee léegi rek maanaam day loo xam ne dama cee bari li kumpa lool te sama diina sant ma lu ma am kumpa ma tey ca li ñuy wax taxasus ak tajasus taxasus mën naa ko def mooy informé wu waaye tajasus mooy gëstu mooy yëddu ci wolof mbirum politique bi nag ñun Sénégal yi laay wax sax dañu manière générale dañoo jox pouvoir ñoo xam ne ñu ci bari xëy na jëruñ jox pouvoir comme ñoom am na sañ-sañu jàpp te kenn du ne déet bu dàqee nañ ko nangul te xam ne ñun ñoo ko jox pouvoir bi la tax mu dàq nag man xaw ma ko ni ma umpalee li tax mu jàppoon noonu laa umpalee li tax mu bàyyiwaat waaw léegi ginnaaw li tax mu dàq ay loi la nee nañ te ñun ñoo ko jox doole ne ko koo fekk ci yoon yi mu wàcc koo fekk mu toog mu jóg nangam loolu lépp ñun Sénégal yi ñoo ko jox. waaw bu dee wan gi de xëy na wan ci lu du yoon moom aadoo wuñ ko noonu waaye wan nit sa doole ci li koy jariñ ci li koy jëmale kanam ayut xaw ma nag ci ban wet
la ko wane. est-ce que jàppoo na tamit contexte bi mu ko dàqee tamit nekkul loo xam ne dañ cee war a ànd ak moom sa ab laaj la rek nag nekkul comme ñi may seetaan bu ñu jàpp ne man damay dëggal ndax jàppoo ne bu élection amoon tamit bu kenn gañee ndax coow mënul am parce que parrainage yi jàll na am ay candidats yu ñu recalé ñuy wax problème mu fichier nangam est-ce que jàppoo ne même bu élection amoon coow du am. même élection amul sax te coow am na réew mi am na coow réew mi dañ ko mooñaale ak coow. élection dañ ko gaafal ci Afrique rawatina Sénégal man fekkee naa Espagne tout récemment rek élection ci la veille bi laa xam ne démb réew mi am na élection ci lënd bi laa xam ne démb amoon na élection présidentielle dans ce pays rien mais ñun ñoo gaafal élection su élection jëppee ñu ne ñi ngi ñaan yàlla jàmm am ñi ngi ñaan te ñun ay sénégalais ñooy wote amul benn xeet bu nu rax. ñun ñuy woote ñëpp ay sénégalais nañ amul kenn ku wootee foo dëkkeewut foo dëkkut kuy woote fa nga dëkk ngay woote boo fa dëkkul tamit ci juddu dëkk nga fa ci liggéey kon lu waral tey élection bu jub see ñëpp tiit lu waral élection bu jub see ñëpp yaakaar ne réew mi day tàkk kuñ ko bokkal kuñ ko seqal ñu lu neen la mais gaaf la goo xam ne def nañ ko ba jàpp nañ ne élection mi ngi mel ne tey ñaar ñuy wujje bu ñu amee jàmm information lay nekk waaye bu ñu réeroo du bett kenn te kenn du la wax fu mu jógee kenn du la wax fu mu cosaanoo wujje doo indi benn soxna su baax su ne fa la jógee du sunu maam Jaara Buso du maam Fatou Wade Wele du keneen te dem nañ ba boole ko ci dund gi ba léegi li olof di wax rek wala boog yenn journalistes yi train bu egg si heure kenn du ko corné si corné ko ndax ñi war dem ci heure bi yëg ni train bi ñëw na mais train bu tardé rek la ñuy wax donc kon élection moom ak coow ñëwoon na Sénégal te réew mi mën naa ne 365 jours yëpp ñu ngi campagne kon 21 jours yi ñuy wax campagne sax daanaka jëratu ko. léegi dàq gi da nga koy rafetlu wala da nga koy ñaawal. aw ma ci choix man damay ñaan yàlla daal nañ ma fekk ma wote ji. diine nga te am nga ay taalibe yu nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi donc peut-être lii mën na leen arranger que mën na leen bañ a arranger en tant que kilifa diine war nga wax na sa position ñu xam ne fii nga féete. sama position mooy naa ñaan yàlla 15 décembre fekk ma fi ma wote jeeg jàmm te romb ko amu ci beneen position. donc position la mooy accepté nga ne kon 15 décembre. non mais dañ ma ko man yow d'accordoon nga 25 février bi man amu ci choix man lu loi bi wax loolu laa du assemblée ñoo ko wotee. ensemble ña fa nekk du ñun ñoo leen fa teg chaque jour dama koy wax ñun ñooy def mauvais choix te feeñ na ci législatif yi jàll feeñ na ci local yi jàll te moo naroon a am ci présidentielle yi di ñëw mauvais choix la Sénégalais yi di def xeex bi ñuy wax assemblée ak saagante yi loolu lañ leen xamee ci bitti ñu jëlee leen ci bitti indi leen ci néeg bi li nekkoon ci bitti la ñuy dugal ci néeg bi ñun ñoo tànnut nit ñi ñu war a tànn. c'est ça la vérité. est-ce que yow 20 candidats yi nga gisoon ñu jàll parrainage seen candidature jàll est-ce que jàpp nga ne am na ci kenn ku am capacité wu war a mën a jiite Sénégal. bu dee 20 candidats la man sama xalaat parce que nit li nga koy takkee mooy li nga fekkee wala li nga dégg wala li nga jot ci moom man amul benn politicien bu may faral ci procuration wu kenn même président Macky Sall su ma tànnalee Amadou Ba du ma ànd ak Amadou Ba parce que moom moo ma ko tànnal. man dafa am ay principe yu may ànd ak nit mooy xam-xam lu ma xam ci moom ci bibliographie am lu ma xam ci moom ci jaar-jaar ak lu ma yaakaar ci moom mais pas nag nit procuré ak nit du ma ci ànd kenn. kon su ma la déggee loolu kon sëñ bi daa mel ni Ousmane Sonko lay xaw a kii foofu parce que moom moo wax ne Bassirou Diomaye mooy candidat am kon ñi ànd ak moom waroon ko votel mën nañ ko votel daa mel ni kon wax jooju daa mel ni xam naa moom lay xaw a. Macky Sall néewul Amadou mooy candidat am léegi kon lu tax nga bëgg koo féetale fee Macky Sall nee naa Amadou Ba candidat am ni ko ki nga wax léegi waxee kon kay yow yaa bëgg wax ji dem fee rek waaye man nga wax yàlla tudd ma kenn am de bu doon kenn rek moo tànn nit waaye ñi tànn ci fi bari na même ñi pare ne ñoo tànn seen candidat ñi pare ne ay sénégalais lañ. est-ce que sëñ bi amoon na candidat moom même bu xam naa doo ko wax mais est-ce que amoon nga candidat ji waaye. wallaahi al azim aw ma ko woon bu dee yàlla dëgg rek moo tax ñu wax. kon ñi ci newoon ñëpp kenn doyu la ci. maanaam damaa am wutoon jotu xool ba xam nit doy na ma ci dama ko defagut ndax musuma gëm na élection yi day am musuma koo gëm
te ñi may fréquenté xam nañ wax naa leen ko kii doy na ma seede psychologiquement rek parce que depuis 93 maa ngi wote naa 93 wote 2000 wote 2007 wote 2012 wote 2019 maa ngi ci 5 élections yoo xam ne bu ci ne dem naa sànni si ñoom ñoo parewul te ñoom ñooy Sénégal politiciens yi ñooy Sénégal di matu ñoom ñaar ñëpp kenn parewu ci ma jox la benn exemple maanaam ban parti ban candidat nga xamoon programme mitinam ouverture fan lay defee meeting ouverture koo ci xamoon koo xam ne war na laa wax ne la dëkk sàngam lay defee sama meeting d'ouverture koo ko xam fan kooku nga dégg 19 yi des nag amul kenn maanaam ñoom ñoo parewut ñoom seen biir entre vous man dama def benn gëstu ci ñi defar ñi ñuy wax benn damay bañ a tudd turam ñooy defar publicité yi ñooy defar photo yi ñooy defar dama ci gëstu lu man ñeent yu mag Ndakaar ñu ne ñoom amul kenn ku ci am commande. man su ma la déggee sëñ bi su ma la déggee opposition bi ñoom xamoon nañ li xew. man daal ci li ma xalaat man jàpp naa ne ñoom ñëpp yëgoon nañ ndax man ñooñu noonu kenn ki ci ëpp ki bokk nañu gën a mag ci Sénégal ci wàll woowu laaj naa ko ne ko laajal ma sa yeneen collègue muy 3 entreprises yu mag amul kenn ku ci am commande teset mbaa photo mbaa affiche mbaa dara ñoom ñëpp xam nañ la kenn nee nañ lii moom musul am toog ba mu des une semaine kenn commandé wu leen dara kon ñoom xam nañ li xew président mii tey xaw ma candidat de waaye musul ba ma xamee ba léegi Touba la fi meeting d'ouverture kii yi ñuy voté kañ nga commencé gis ñu teg ko ak kañ lañ ko daan teg bureau de vote yi daanañ ko teg lu mu gàtt 20 jours avant. fii à Touba Abdoulaye Seck Sadaga la mën naa ko citer nommément wàcc na sur le terrain nee na moom pare woon nañ pour dem élection parce que ñu ngi doon defar bâche yi en même temps table yi nga xam ne moom la ñuy teg kii yeeg yooyu bulletin yeeg yooyu ki ko waroon gagné na ko ba commandé def ci lu mat 1000 tables. dañoo weesu foofu dañoo weesu pare woon nañ dañoo waroon teg suñu bët élection locale yi daal dong parking bii fi la nekk fi lañ def ba am na mu ne bureau de vote def nañ ko 15 jours avant élection yi lañ ko monté ba mu pare ba benn boo xam ne sax ndox mee ñëw yàqal ko ñu defaraat ko mais ren loolu amul ñu ñoo nekkul au courant rek mais ñoom ñoo ngi au courant xam nañ ñoom xam non mais c'est normal loolu day am mais dafa bariwul laa bëgg a wax néew ma amul mais dafa bariwul par rapport ni waroon a amee kon ñoom xam nañ ne élection du am. léegi ñiy woo population ak xeex ak yooyu en tant que kilifa diine sa xel tamit ñu bari di ko doyloo nga am ay xalaat yu xóot ci biir réew mi ak Touba yi ci aju lan ngay wax population bi ndax lii am nii léegi dañu war a toog parce que ñu bari nee nañ président Macky Sall parewul pour dem askan bi am na ñu bari ñu wax loolu ndax yow da ngay ànd ak ñoom ci wax jooju wala da nga leen di wax ñu toog xaar bala 15 ñu organiser ay élection wala. bi may wax léegi loolu laa leen wax ñi gëm ne moom buy dem ñu koy dóor midi liñ xaar moo gën a yàgg li ci des jur man kenn ku ma woo ci xeex du ma dem parce que alxuraan sax am na foo xam ne woon na fa julli di ne ku leen woo ko xuru leen ko kaafatan kamaa yuxaatiluunakum kaafa mais dafa am foo xam ne da koy changé kon nit bu ko moroomam woo ci fitna te ka koy woo ci fitna ma nga toog ak njabootam ña nga toog fitna amul kenn ku am pouvoir woo ci kenn amul kenn ku am pouvoir bi woo ci kenn mais c'est normal ay ndaw lañ dañoo am yaakaar ci ñoom waxuma la faatu de mais kuñ ci tëj ci kaso dong duñ la seet si kuñ ci tëj ci kaso dong duñ la seet si te Sénégal soi-disant ndaw mais ay mag ak màggat ñoo fi am parce que xale yi ay borom responsabilité lañ ku ci amul jabar tamit yaa ngi yor sa yaay yaa ngi yor sa baay fii xale buy taxawaalu bareetul ñëpp ay borom responsabilité lañ waxuma la góor ñi mais jigéen ñi sax léegi dañuy liggéey kon am na ci loo xam ne ku la ci woo bul ci wuy si nit soo ko bëggee daanal da ngay bàyyi ba mu taxaw mooy bu élection yi ñëwee nga dem woteel ka nga bëgg mu daanu mais du ma conseillé kenn nga génn ci mbedd mi di xeex. fi ñuy jeexalee xam naa yan ñaa ngi toog duñ la téye lu yàgg projet de loi bi jàll na voté nañ ko saye
d'accord nga ci ndax le 2 le président waroon jeexal le 2 avril su jeexaloon su fekkee projet de loi bi amul dootul légal pour jiite Sénégal ñu bari nee woon nañ ne léegi nee nañ troisième mandat par force est-ce que noonu nga ko gisee da nga gis ne troisième mandat par force la wala da nga gis ne nii moo gën ànd nga ci projet de loi. non xam nga ma li ma wax léegi ci ginnaaw rek projet de loi bi moom bu doon ñun ñañ fa teg nañ fa ñañ fa war a teg kon du demee nii mu demee mais ñun dañuy nekk ci benn gox ci réew mi wala ay gox ci réew mi nit nekk bureau Ndakaaru defar ab listam yónnee ko waa dëkk sàngam da ngay bañ tudd dëkk ñu yaakaar ñoom dong lay waxal ne leen kii moo ma doy duñ xool kooku daraam waxoon naa ko ci sama vidéo yi jàll gis nga député dafa nekk lu fort te ñun Sénégal ñu bañ ko banaliser bu njëkk ñi nga daan dégg ay député même bi ñu wàccee ñi ngi dox rôle député parce que jege nañ seen population ñi ngi leen di dimbale ñi ngi dem intervention ñi ngi def ay nangam mais député léegi nii ku ci ak ministre yi koo ci gis oto vitre teintée la yor mun naa tudd par exemple de ku mel ne ay Baxaw Fall bi muy dëkk Mbàkke yàlla na ko yàlla yërëm kooku bi mu wàccee député ak bi mu nekkee député amul différence foo ko fekk mi ngi dox pour dimbale nit ñi pour jàppale nit ñi nga tudd ci Iba Gueye comme que zone bi ma nekk ci lay wax bi mu nekkee ministre ak bi mu nekkee ministre xàmmeewu ko toujours mi ngi def ay social mi ñooñu façon nit ñu am maanaa yooyu la ñu war di fal mais def nañ benn erreur ci local yi répété ko ci législatif yi loolu lañ doon répété ci présidentielle yi. local yi daa am ñu fal ñoo jàpp ne waruñu woon dem ensemble. du jeex. Sénégal gépp. député Touba yi. 80 Sénégal gépp Touba ci Sénégal la bokk di ñun ni ñuy tànnee moo baaxul. maanaam moo xam côté pouvoir moo xam côté opposition. ñëpp ay mauvais choix moo ci bari. Touba am na yaa di député yu fi nekk de. xam nga député. mel na ni ñi ngi def seen liggéey foofu de. 90% député Sénégal bu ciy def sa liggéey amut 99% ñoom ñëpp nag. ba ci Touba yi. xam lañu jàppee def liggéey xam nga député bu njëkk ñoo am na ci ñoo xam ne boo leen waxoon rôle bi mooy rôle député mooy lan ci wolof ku nekk ñaar doppio li ñuy daal doppi ku koo xam ne ñaar ngay nekk mooy nit koo xam ne toujours yaa ngi ci soxla yu nit ñi toujours yaa ngi ci loo xam ne luy jariñ nit ñi la toujours yaa ngi wax nit ñi ay information yoo xam ne lu leen di jariñ la waaye du question sax nga jox leen xaalis parce que am na nit ñoo xam ne kenn mun leen a jënd ñoo gën a néew ci réew mi waaye ñoo ëpp ci réew mi li ñuy wax quantité ak qualité waaye ñun ni ñuy tànnee député léegi bokkul député bu dem assemblée ne diw laa fi toogal député buy ndamoo ne man député askan wi laa léegi ku nekkul député askan wi député du peuple ab adresse la léegi yow boo nekkul député peuple député kan nga mais peuple bi ñoo la fi teg député dépendrul ci région bii nga jóge wala région bi luy arranger Sénégal mais loi boo xam ne heure bu demee duñ xool lii war naa am wala warut am wala ña koy xool sax jànguñ ko 99% député yi ne Sénégal mënuñoo lire tubaab kooku nooy jàngee projet de loi kooku looy xamee constitution Sénégal nooy xamee nangam ak nangam kon mauvais choix bi ci ñun civil yi la ñun ñoo tànn ñu jot a tànn. naroon nañ ko def ci élection yi. moo gënoon a dangereux parce que li yor kër ak li yor ab dëkk ak li yor am réew bokkul tànn nañ kër yi baaxut ñu tànn dëkk yi baaxut ñu naroon tànn réew mi mu bon Sénégal la yàlla bëgg. léegi xam naa fi may jeexale xaw ndax diñ ci nangoo kii yam déet prononcé wu profilu Bassirou Diomaye Faye ndax gis nga ne amoon na capacité wu war a mën a jiite réew mi. mook doom ji juddoogut laa yemale xamuluma ko dara xamuluma ko. mais damaa expéré wut jëm ci moom xamuluma ko dara du lu baax du lu bon xam naa ne daal dégg naa Bassirou la tudd Faye la sant loolu laa ko xamuluma ko leneen xamuluma ko lu baax xamuluma ko lu bon. ok situation ndox mi Touba jafe-jafe yi metti na en tant que Serigne Saliou Mbacké nekk doomu dëkk bi sa dëkk bi masoon nekk ci sa loxo yu waajur mu amoon ci taxawaay bu am solo fii jafe-jafe ndox mi toll lan nga jàpp ne moo ko war a mën a saafara parce que am na gox yu bari ci Touba am nañu jafe-jafe ndox.
ndox man muy taa wala mi ñuy jëfandikoo. non kooku moom du gaaw a lijjantiku parce que nekkul ci loxo. ndox mi ngi naan ndox mi sëñ bi Maawu Rahmati ko yor di sëñ bi Maawu Rahmati la ko jox di nga ne nekkul ci loxo. Maawu Rahmati mooy kan Maawu Rahmati lu muy teg xam nga ko Maawu Rahmati du nit boobu la problème bi démarré waaw kooku la mooy kan ndox nit waru ko yor ñu ko yor ku ko yor moom bu amee du dox waaye ñu ko yor moo koy mën a doxal. xaw ma ko moo ki nga tudd léegi naa nga fay laajee ma xaw ma leen lu baax xamul ma waaye ku ko yor moom fii ñi ngi koy wax ci ndoxum Tuubaa du dox du sotti. kon lu ñu war a def ñu ko yor. kon kenn waru ko yor su ma la déggee. xam nga sax doo ko déggee baatub kenn mais lu toll ni Touba tey ñu ne mooy deuxième dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal deuxième dëkk bu am ay nit Sénégal ñu ne ñii kat ña fa nekk amuñ duñu fay ndox kooku ndox mënut a jàpp parce que lu tax du question xaalis bi de mais du am organisation. même bu dul sax fay ndax am na dëkk yu fay ndox sax am problème kon loolu mënu ma wax ne mooy solution mais mbir de nekk ci ay loxo ñu organiser ko teg ko ci ay loxo nga xam ne boo soxlaa nangam wala boo bëggee nangam am na fooy jaar ba pare ki nga xam te ni moo ko yorit du dañuy neex nit mu teg ko fa mu neex nit mu teggi ko parce que est-ce que am na expérience am na compétence et cetera et cetera. loolu moo répercuté poste yu bari ci Touba moo tax lu bari mun na dox ba mu des yenn yi nit ñi jëfandikoo waxoon naa ko fii ci nawet bi jàll amul benn mbedd mooy jël Touba dox 5 kilomètres te doo wàcc ci tali bi amul benn tali Touba boo xam ne maa ngi dox 5 kilomètres nawet te doo wàcc su ndoxum nawet mi jeexee yoon yi bon yi ñëw pax yi ñëw tali 99% yi dafa am ay pax. donc amul fenn foo xam ne jëm nañ fa foo xam ne njëriñul population bi lay doon individuellement rek 90% fu ñu jëm ci Touba individuellement la. lan moo ci responsabilité kilifa yi. non bari na xam nga responsabilité bi mënul weesu maanaam mbir dafa am organisation boo xam ne moo koy doxal gis nga tubaab yi li ñu rawee lépp organiser la ak fexe ba képp koo xam te ne yaa ngi ci réew mi di liggéey. am loo warlul sam réew mooy da ngay fay say droit nit da ngay def sa devoir doo ko laaj say droit mais defoo sa devoir mooy fayoo dara informel bi ne ci dëkk bi fii bi ngi yokk dëkk bi day dellu ginnaaw imagine tey lu toll ne marché Ocass Touba nga xam ne moom mooy këru Touba ci commerce da nga naan diwo moom lii te bi ñuy sañ ci marché Ocass sëñ Touba ko jox moo sañ ci terrain muy sëñ Fallu rëdd ko muy marché boo demoon tey lu fa sëñ Fallu moom mbaa lu fa doomam moom duñ la ko wan mbaa lu fa sëñ Touba moom duñ la ko wan lépp ay nit ko moom kon njaay mi fu mu tàmbalee sëñ Falloo jaay wala ko jaay sëñ Fall bi mu defee marché Ocass moo jaay place yi léegi lu indi njaay mi lu débuté njaay mi foofu la ñu war a xool fu njaay mi débuté beneen bi gën a garaaw aaroona te mi ngi ñëw mooy Touba li ko wër ay nit ñu dul ay julit di ay tubaab ñu ngi koy jënd si bu ñu demee ba ci kanam lu neex nit sëñ Saliou bañoon na ko sëñ Abdoulaye nee na këru Touba goo topp ci may lañ mujj jaay barki dem ba la commencé benn doomu sëñ Touba mos a jaay terrain ñun ñooy jaay sët yi ci seen jaay tàmbalee benn doomu sëñ Touba buy jaay terrain amul ñun ñoo tàmbalee jaay njaay moomu ñu tàmbalee nekk dana lor suñuy sët te duñ ko fekke parce que Chinois yi ñoo moom fii léegi turkiens yi ñoo moom fii léegi indien yi nañ dem ba ci kanam day weesu garaaw incha allah non macha allah sant yàlla rek te xam ne comme ni nga ko waxee rek comme ko waajuñu ko yeneen kii di ñëw incha allah danañ gën a tàngal café gi non danañ gën a tàngal café gi sax tey bisu seeral la moo tax incha allah jërëjëf merci beaucoup. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com kumpa tàggoo nag